lundi 3 juillet 2023 ci la le président Macky Sall doon jàkkaarloog li nga xam ne ni moo di askan bi jàkkaarloon ak askan bi nag nekkoon li nga xam ne ni moo di discours à la nation maanaam doon leen addu ci li nga xam ne ni moo di question bi nga xam ne moo soxaloon loolu di troisième mandat bi moom nag li mu ci addu mooy du bokk maanaam fas yéenewul déposer li nga xam ne sax moo di candidature ci li nga xam ne ni moo di élection présidentielle bi nga xam ne moom lañ jëm ci 2024 ginnaaw nag bi mu waxee loolu fu ne nag coow bëttee na fa fu nekk nag coow jóge na fa ndax fi ko ñëpp doon xaaree ngir dina nekk candidat wala du nekk candidat moom nag mujj naa leeral loolu nee na xelam xalaatul sax ni dina déposer li nga xam ne moo di candidature am boobu noonu ginnaaw loolu sortie bu njëkk ci ñi nga xam ne tamit ñoo di internet yi ak ñenn ñi nga xam ne tamit ñoo di ci kilifa yi ak ñi nga xam ne ñoo di politiciens ñi nga xam ñoo ŋànk li nga xam ne moo di Sénégal àddunañ ci ginnaaw bi mu génnee def sortie boobu ne dootul bokkatee li nga xam ne moo di ci élection présidentielle yooyu ginnaaw bu mu àddoo ci loolu nag ki nga xam ne moo di Marième Faye Sall indi na coow lu rëy ci li nga xam ne tamit moo di ci siège APR bi ndax amaana bi nga xam ne ne Macky Sall doon na wax li nga xam ne moo di jàkkaarloo askan di def discours à la nation ñii nee nañ avant muy tëj li nga xam ne moo di kàddu yi génn na maanaam dem yoonam ndax Marième Faye Sall li nga xam ne mooy le président de la République son excellence Macky Sall décidé ne dootul nekkate li nga xam ne moo di candidat amaana loolu mu def tey ndax loolu lay firndeel maanaam neexu ko bu sañoon ki nga xam ne tamit moo di le président Macky Sall doon candidat wala décision boobu tey arrangé na ko ba tax na tey mu teel a quitté salle boobu noonu nag loolu nag nekk jëfin wala amin boo xam ne nag doy na waar bu baax a baax ndaxte Marième Faye Sall kenn xalaate woo noonu wala kenn gisee ko woon noonu ci li nga xam ne tamit moo di jikko ci li nga xam ne tamit moo di ay jëfam Marième Faye Sall dafa gedd wala geddut loolu nag nekk analyse boo xam ne tamit analyse bu doy waar la ci li nga xam ne tamit moom la jëfee keroog ci altine jooju noonu borom këram di président Macky Sall doon jàkkaarloog li nga xam ne tamit moo di askan bi en tout cas daal li ñu mën a gis ci li kanamu Marième Faye Sall mooy kontaanul benn yoon ci li nga xam ne tamit moo di décision Macky Sall bi amaana am na regret wala amaana am na lu ko metti wala amaana li nga xam ne nii Macky Sall jël na ko di décision mooy du bokk ci troisième candidature bi am na fu mu ko toll wala am na fu mu ko féete bu baax a baax mbokk yi di leen jox dig daje incha allah ci beneen reportage bu soobee yàlla jërë ngeen jëf